mel ni mi ci des nag ay xew-xew la yu xew yoo xam ne ab journal la bu génn am lu muy wax li muy wax itam mu jëme ko ci wàllu Serigne Touba te tuddaale ci sama tur loola itam lu tasaaroo fii la ngir taalibe yu bari ñëw nañu fi indil ma journal bi jàngal ma ko wax ci seenu naqar ak fu mu leen toll waaye loola moom la ma ca tontu ñëpp moom laa bëgg ñëpp yëg ko fu fi ab taalibe ne na yëg ne loolu moo ngelawayam moo dara am man ci sama turu bopp man lu nit mën a wax ci man woyof na ci man toy yi ngir aw ma pas-pasu feeg may dund nekk lenn lu may di taalibe bi Sëriñ Tuubaa bu koy liggéeyal tey sàkku ngërëmam loolu liwu ma ci dara kon nag lu nit mën a wax ci man rek man mën naa ko koo jégal ndax man du ma kenn du ma lenn wàllu Sëriñ Tuubaa itam lu ci nit wax lu mu mën a doon bu ngeen yóbboo def ko bànneex te bañ koo defu naqar ngir dara mënu caa juddoo lu dul bànneex ngir moom fu ne jaarees na fa moom lu ne defees na ko mës ta tontu ci mel ni mbir mës ta yóbbante ci mbir di ca waxlu mësu caa deflu mbir mu mës a ne ci loxo yàlla rek la ko mës a bàyyi yàlla def ca lam ca war a def bi mu demee itam ay noonam di jëflanteeg moom ba fa seen kàttan yem ñu yem fa dafa daal di bind ci loxol boppam wax ne xafawtu hanil ahdaai torran li wacci man nafaahum li xëy di sarmatan la su adafam loolu nag bu ko waxee wax ne jéggal na ay noonam di jëm yàlla mi nga xam ne moo dox diggam ak ñoom ba mën a luñ ko dara ba tax na kon du jañ dara kon nag ma yëgal leen di leen ku jéggal ay noonam daal di su ko xuloo la ko noonu nun bu ñu ci xuloo fekk Sëñ Tuubaa du ko nuy xulool du ko nuy xeexal Sëñ Tuubaa ko nuy liggéeyal la ku nuy yaakaar la ku nuy topp la loolu rek am solo jéggal googu bi mu ko defee baagal itam am na lu mu ci teg loo xam ne war naa dal si sal war na leen a doy loola moo di xalimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li wa anna al muxafa man xalaani ye yardahum xam naa xam-xam bu wóor ilmul yaqin ci ne yàlla nekkal na ma te itam yonent bi képp ku ma bañ dina la alak loolu war naa doy fi doy na wëris luy jéem a yëngutu ci lenn jëru gannaaw bu loolu yooyu dafa dellu bind ne biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqimul baarisa man léewtoog man moog léewtoo yàlla mi nga xam ne moo bind bi def ñooyam képp isa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba su ma sàkkoo ci yàlla lu ma ko ñoddi mu daal di dikk fa saasa lu may gañe fa saasa mu daal di yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañu ko def bi ñu ko defee Sëñ Tuubaa nag dafa am sabab si moo di Sëñ Tuubaa ba mu ne ñokket dafa daal di wane xalaatam la mu bëgg a def ak fa mu bëgg a jëm la mu jëkk a wax moo di shahidtu anna allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi seere naa ne yàlla rek moom bindéef yépp seere naa ne yonente bi mooy ko ñu yónni ci dëgg loolu ñu daal di xam kii ne jàpp na ne yàllaay buur jàpp na ne yonente bi mooy ndawam mu daal ci teg ne dallani yàllaahu ala muhammadi wa xaadani muhammadi li samadi yàlla tegtal na ma yonente bi xam na may jëme ma ci yàlla ñu daal di xam ko ne kooku yàlla ak yonente bi rek lay nekk seen diggante boolewul ci leneen ba mu nekkee ci biir loolu di dem ba yegg si lahu daxara niyaati wa hilmi wa xidmati wa roohi wa jismaani wa kulli bila sukri jox naa ko sama diiru jamono jox naa ko sama yéene jox naa ko sama xam-xam jox naa ko sama liggéey jox naa ko sama ruu jox naa ko sama yaram jox naa ko sama lépp ci lu dul ak nangooti ko loolu bala ñu xam nag ne kenn amatul ci moom lenn seddul mbokk seddul jàmbur seddul kenn yàlla rek la si jox lépp bi mu defante yàlla ci biir loolu itam bala mu yaakaaroon ci yàlla bay def yàlla noonu yàlla defante ko ba am ci lu kawe njortam ca la waxee ne hubbi wa wuddi wa rilwaani wa mahmadati liman habaani bi ma xat faa xamas noonu sama cofeelu xol sama cofeelu biir sama ngërëm sama cantoog làmmiñ lépp jox naa ko ci nga xam ne may na ma lu kawe sama njort muy yàlla kon nag nun ay murit lañu murit gi dara waralu ko lu nit boo ñëwee ci moom ni ko dama bëgg nga jur ma mu nangu laa jur aw santam ngay daal di fab moom tur bi ko ndeyam ak bàyyim tudde woon da koo bàyyi fee tudde boppam xadimu rasulillahi wëlbati tuddi muridullahi nag képp ku jàpp ci moom rek daal koy doon kon nag mel na ni murit amut Sëñ Tuubaa rek am ngir bi nga jàppagut ci kenn ñemewu laa tudde murit te bi nga ko jàppee kenn ñemeetu laa wooteel dul murit kon murit amut Sëñ Tuubaa rek am nun murit nag sunu jikkoo sunu melo sunu baax li nga xam ne ku la ko wax ak ku la ko waxut moom lay def moo di képp koo xam ne ni yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la wutaleetul la ak sunu bopp rek la ak koo mën a doon
koo xam ne ni mu def ni ko yàlla def naqari na la it limaaliwul la ci dara noonu noonu dong la ñu may bismillahi yanmalu haai bila manahi wala intihai la ilaha illallah Cheikh Abdoulaye Tabax Mbacké alayka salaamullah ya man mazula alhamdulillahi rabbil alamin ala kawnu xadimi ki tax may sant man di biral suma salatu wa taslimin bila adadin ala safil wara qadima kinu fal jox leen ma noppi daay wax man lu baax te rafet jàmbaar yi buy jëfitam waykat bi sandi jotal Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat ibnul Xadimu Samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may la ndimbal yàlla na nga yeggale naalu gaa yu baax yi fi woon yàlla na nga yeggale naalu gaa yu baax yi fi woon sa yéene ci Serigne Touba nga xëy ko matal mooy ñaar ñu baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy la gërëm ak seex bu mag bi la fàggul bur yàlla xëy ko dogal der baa ngi yoon waa ngi yan baa ngi te yàlla na oyof yaa aw ca jéegoon say wax la yàlla saxal woyof ci ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam biir baa ngi yàllay gabong daw leen tëjee ma jubal jox naa la saa xol bi ak saaru gi ak lu ma jur saa yéene ak lu ma jëf loo wax ma jëf ko waxal mindee fi maase na booloo Cheikh Abdou mindee fi maase na booloo mindee fi maase na booloo ni yaay ki fi woon nuy sant rabbul wara tey ñaan déglu ndigal sunu xol sedd na sunu xel dal te yaa ko waral yal na yàlla musal cim ndok nga jëf ba matal sigil nga say mag bot say doom nu topp ci yow Cheikh Bamba jiitale ak sa rak nangu ndimbal alhamdulilahi am dan cant war na ma ndax cant bi ndeef ci Cheikh Abdou maa ko jotal yaa yor la Bamba yoroon yaa yor la Bamba yoroon yaa yor la Bamba yoroon sampaat nga kër yi fi woon mboolem lu Cheikh Bamba naaloon lépp di nga ko matal yaay xutbu yaay xawsu yaa najlul qadimaat samsu wara bëxul lan waar noo ngi sakku ndimbal bur yàlla noonu nanu maanaam sa balaay jamat ku dem jëlaf xam njëbbal mooy loo doxalal yàlla na yàlla saxal Tuuba Cheikh Muntaxa Basiru yàlla na la yàlla saxal Tuuba yàlla na la yàlla saxal Tuuba ba doj ami xob nga wu saraki bor say doom te jox nu ndigal la ilaha illallah Cheikh Abdoulaye Tabax alayka salaamullah ya man mazula dan la soo defam loolu nag bu ko waxee wax ne jéggal na ay noonam ji jëm yàlla mi nga xam ne moo dox diggam ak ñoom ba mën a luñ ko dara ba tax na kon du jañ dara kon nag ma yëgal leen di leen ku jéggal ay noonam daal di su ko xuloo la kum noonu nun bu ñu ci xuloo fekk sëñ Touba du ku ñuy xulool du ku ñuy xeexal sëñ Touba ku ñuy liggéeyal la ku ñuy yaakaar la ku ñuy topp la loolu rek am solo jéggal gu bi mu ko defee ba gëlisam am na lu mu ci teg loo xam ne war naa dal si xel war na leen a doy loola moo di xalimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li wa anna al muxafa man xalaani yardamu xam naa xam-xam bu wóor ilmul yaqin ci ne yàlla nekkal na ma te itam yonente bi képp ku ma bañ dana la alak loolu war naa doy firi doy na wëris ñuy jéem a yëngutu ci lenn jëru gannaaw bu loolu wéyee it dafa dellu bind ne biraasu man baarastani biraasu man yu baarisul muntaqimul baarista man léewtoo ak man moog léewtoo yàlla mi nga xam ne moo bind bi dee ñoo am képp isa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba su ma sàkkoo ci yàlla lu ma ko ñoddi mu daal di dikk fa saasa lu may jañee fa saasa mu daal di deñ kon nag loolu doy na firnde. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àdduna tey ñu ngi fii ci Touba Guy Mbind corniche su Daara Jolof ñoo ngi dend ak nag Serigne Abdou Lahat Mbacké Diop si Abdou Lahat Mbacké Diop ñu gën koo xam ci Serigne Diop Marabout. Serigne Abdou Lahat Mbacké Diop dina def seet képp ku jaaxle ci sa àdduna bëgg ñu seetal la dina faj faru rab mbaa coro rab képp ku am feebaru yàq wala booy sëy doo yëg bànneex kuy sàcc bëgg ko bàyyi kuy dof bëgg ko bàyyi wala mu bëgg a bàyyi naan sàngara kuy wut place dina defar itam ay jaaro bayre jaaro pour ubbeeku ak jaaro ngir coro rab wala faru rab. sëñ bi dama dégg ñu ni da nga am ay jaaro yoo joxe. te man nag wax dëgg yàlla xaw ma nu jaaro yi demee nan la demee si waaw jaaro yi de moom macha allah moom jaaro yi moom bari na waaye itam nag wuute na. am nañ jaaro yoo xam ne boo ko takkee rab dootu la yàqal ci àdduna
te itam am nañ itam ndomba yoo xam ne itam ndomba yu baax la ñu tuddee ko ndomba takk dabe koo xam ne yàlla dafa dogal tey ay moroomam raw ko nga xam ne gis na ne ñi mu maaseel ñëpp dem nañu moom mënut a fexe ba am dara incha allah rabbi ci kàttanu yàlla seede na ne am na ndomba boo xam ne bu ñu la ko defalee nga takk ko nga sangoo cangat bi takk ndomba gi incha allah rabbi ci kàttanu yàlla yow moom faw foo mën a jëm say morom da nga leen romb waxumal nga dab leen de da nga leen di romb ci kàttanu yàlla incha allah. sëñ bi dégg naa man nga yokk ngóora. waaw loolu de dañ ciy dox waaye nag lu néew nag ndax am nañ jàng nañ ko waaye ñu néew lañ koy defal defe naa ñaari nit lañ ko mas a defal ci koo xam ne ni ngóoraam dafa gàtt kooku moom ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi am na lu ñu lay defaral moom boo ko jëfandikoo moom dana gudd ci ñàmbi itam lañ koy liggéey koo xam ne ngóoraam dafa gàtt koo xam ne itam man ni yoom dafa mel ne dafa am feebar maanaam wallax njaan yi doyut incha allah rabbi ci kàttanu yàlla dañ koy yokk wallax njaan yi doy kooku képp koo xam ne itam man ni yoom dafa mel ne dafa ëpp ndax dafay ñii dañ ko ëpple ñii dañ ko néewle waaye comme ci mën a doon ci ñoom bu jokkoo ak nun bu ñëwee danañ ko defaral loo xam ne bu ko jëfandikoo dana bu fekkee mënu woon a am doom dana am doom ñaari way dencante yoo xam ne dañoo xaajalikoo moom incha allah rabbi ci kàttanu yàlla bu ñu jokkoo ak man danañu àndaat kooku moom yàlla defal nañ ci tawfeex moom comme maanaam aar nit ki ba kenn dootu ko mën a liggéey bokk na ci ñaan yi gën a yomb waaye nag ñu néew la ko yàlla xamal bi ci njëkk mën na maa toog fii du ma la jox nga sangu du ma la jox nga takk du ma la jox nga naan te incha allah rabbi bérébu liggéeykaay ba nga nekkoon ñu dàqe la fa da nga fay dellu wala itam nga doon koo xam ne da ngay wut kayit te mun loo fexe ba am kooku tam lañ lay defal danañ fexe ba xam ban ambassade nga def nga dugal say kayit ba te ko am kooku moom incha allah rabbi ci kàttanu yàlla boo nu fexee ba nu xam ko fii la ñuy toog def suñu sarax téye suñu kurus ba nga ne ma woo nañ ma wala nga ne ma déposé naa jot ci kooku moom def nañ ko ba tàyyi moom te yàlla mi ngi ci defal ndam itam nag wax dëgg yàlla képp ku mën a doon itam boo ñëwee fekk suñu fi ñu ne boo amee wërsëg danañ la ñaanal boo amul wërsëg danañ la ñaanal nun moom ay taalibe lañu te itam ci alxuraan rek la ñuy sukkandiku ak sunguf wax dëgg yàlla lépp lu ñu def itam ci loolu rek lañu sukkandiku wax dëgg yàlla. Cheikh Abdou Lahad ku bëggoon a jokkoo ak moom bëgg mu dimbali la nan ngay def. waaw numéro yi da ngay jël suñu numéro da ngay jël suñu numéro téléphone nga woonu dañuy nekk Thiès dañuy nekk Touba dañuy nekk lu mel ne Mbour itam dañuy nekk Dakar itam nag. wala nga woote ci numéro yi di 77 574 49 86 77 086 27 29 wala nga woote ci Tigo bi di 76 635 54 30 wala ci Expresso bi di 70 856 37 38 alhamdulillahi rabbil alamin ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké Diop jàmbat jeex na. Serigne Abdoul Lahad def ma ni Cheikh ma ni ko mu ni ma toppatool affaire archive seetal ñii rek li ñu xalaat ni ma ndax def ci bari yuñ ci def te jubul mu ni ma te danaa la abal sax ay copie lettre yoo xam ni ci sa bopp la jóge mooy bi ñu tegee loxo sa maam Cheikh Anta réaction yom ca def moo tax ñu teggi seen loxo ñoom tubaab yi mu ni ma demoon nañu ba defe ni sëñ Babacar dana boole tarixa yi fi nekk yëpp xarit tubaab yi fekk bàyyiwuñu sa maam Cheikh Anta doon na ko def mu ni ma naa la yónnee copie lettre yi ñu ci bind ni ma waaye na nga toppatoo affaire archive ma ni ko ñaari at ngi maa ngi ciy liggéey ñaari at mu ni ma ko ci collaborer ma ni ko Oumar Ba sa mos ma ni ko laaj ko ma ni ko téere bi mu ci bind ci maam Serigne Touba maa ko jëkk a liir mosu koy édité ma ni ko maa ngi ci bopp ba tey man kay nag da xam naa li may def lan la waaye keroog dafa bëgg ba nga ni lu mu doon ni ma waxal xale yi ñu am yitte waaw waxal xale yi ñu am yitte waxal xale yi ñu am yitte mu ni ma ndax réew mi baaxul mu ni ma gis nga kii mal bële ay lettre anonyme rek a ci ne lu ne ñu yàkkama ko ay lettre anonyme rek ne bu ñu ma bëggee xas dañ ma naan fali loolu gën mës nga gis ko nit nga naan ko sa kilifa la gën foog ko ma si wallaay ndeysaan mu li ma ko wax loolu kenn mës ko gis am na bés ñuy waxtaan alañ ñu nga kebeer ngi toog ndax moom sama wëllëre la woon bu rëy ma wax la ko yàlla dogal ndeysaan dama ko daan wax Ndakaaru ñetti ci gën a dégg tubaab mu ne ma ñaan ma ni ko yow ak Xaaji Maxtaar Baabu ak man
ndax tubaab bi tirailleur rek la ñuy làkk waaw yàlla xam na ko boo defee dafay ree ba daanu ci suuf waaye fu ma gis daf ma naan discrétion bi réew mi baaxul alañ dugg a kebe fu ma gis ni ma discrétion bi réew mi baaxul mukk ba bi ñu mujjee gisee tabarkalla benn nit boo xam ne daf ko tooñ ba ñu dem ci yoon kooka daw seeti Abdou Diouf ñu ko dimbale ma waxal ma Alaaji Njuga mu baal mu ne ko mënuma ko ndax affaire justice dugg na ci ba noppi te ma chef justice bi waaye gis naa koo xam ne boo ko waxoon léegi mu réglé la ko muy Serigne Cheikh te dana fi ñëw tey bu ñëwee ma waxal la ko ma ñëw rek mu wax ma affaire ma ne ko su may génn di laajte Alaaji Njuga pour mu réglé ko naka la génn laajte ko ñu ne ma dafa voyagé waaye Ousmane na fi nekk ma ne Ousmane de moom sama doomu ndey la nañ ma ko indi Ousmane ñëw ma wax ko mu ni ma sa doom bee ko amee di sa xarit Mame Bassine Niang moo amee dossier ba ma ne ko kon léegi ma woo ko mu ñëw rek léegi yàlla àtte fi ñu koy waxee rek dëkk ñu nga ñëw la walaay ndeysaan mu dal di wax ko ñëw ni ma lan la woon ma wax ko mu ni ma dossier baa nga ne la loo ca def rek d'accord naa ci waaw loo ca def rek d'accord naa ci ndax moom sama goro la ndax duma leen ko nëbb ndax ki mu doon denc yaayam lañ ma njëkk a proposé comme jabar bu dul woon sama voyage bu yàgg ba pare kon takk naa ko bu yàgg yàlla xam na ko waaye bu ko defee nit ñi duñu xam sax lu xew ñu nekk fii di wax ak di tappale lu mel ni waaye loolu kenn mësu koo gis waa ji loolu kenn mësu koo gis waa ji ya man mazula